xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ca Kenya président de la république daan nañu yëkkati ab discours bu am solo lool moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jamono ba nga xam ne ma nga woon ca Kenya moom mi daan na fay yëkkati ab discours bu am solo lool waaye ci loolu nag daal mu doon sargal ñi nga xam ne ñooy suñu ay héros africain di souligner tamit importance bi nga xam ne daal am na ko ngir ñu préserver li nga xam ne moo di suñu histoire muy histoire continent Afrique bii daal waaye tamit honoré bu baax a baax figure yi nga xam ne ay figure lañ yu amoon solo lool waaye nekkoon ay jàmbaar doonoon tamit ay bañkat waaye ba tey moom mi sax mi nga xam ne nag daal suñu avenir dañ ko war a tabax ci nag renforcer li nga xam ne moo di suñu identité waaye tamit nag daal boole askanu Afrique bi maanaam peuple Afrique bi ba tey moom mi président de la république di chef d'état bu Sénégal moom mi daal nay plaider nag daal ngir nag ñu daal di am lu ñuy wax ab véritable synergie africain autour de la mémoire collective waaye tamit ñu daal koy jaarale ci wàllum éducation ak recherche ak valorisation des héros maanaam daal kon xale yi ñu jàngal leen suñu mag ñi waaye tamit daal leen di valoriser bu baax a baax ci kanamu xale yi moom mi di président de la république kon loolu mi ngi ko xamle ca Nairobi ca ab discours boo xam ne def na ko fa waaye tamit mu wax bu baax ci relation yu am solo yi nga xam ne Sénégal am na ko ak Nairobi. feebar bu bees bi di fièvre de la vallée du Rift ñaar fukki nit ak benn ñoo ci génn àdduna 250 cas la ñu recensé ci réewum Sénégal ministre de la santé et de l'hygiène publique Ibrahima Sy daan nay annoncé altine que fièvre bi di vallée du Rift daan nay propagé ci 6 régions ci Sénégal daal di laal 258 personnes yoo xam ne nag daal ñaar fukki ak benn dañoo génn àdduna ci ab conférence de presse bu ñu doon amal moom mii nag daal mi nga xam ne ni feebar boobee dafa nekk loo xam nag mi ngi law waaye nag rawatina ci nord bu réew mi waaye day ba tey jii moom nag mi nga xam ne nag daal kenn n'a pas transmissible entre humains maanaam daal kon ay nit mënuñu ko wàllante neen nag daal loolu lii mi ngi jógee ci li nga xam ni moo di ay moustique maanaam mi ngi jógee kon ci li nga xam ni moo di ay yoo waaye tamit ak bétail maanaam lu ci mel ni ay xar ak yu ni mel waaye ba tey loolu tamit nag daal nee na foofu kon le virus bi di jógee buñ sukkandikoo ci agence de presse sénégalais bii di APS le ministre daan nay insisté bu baax a baax ci nécessité bi nga xam ne am nañ ko ngir xeex boobu la feebar maanaam daal di mën a riposter kon boobu la feebar maanaam coordonné ak li ñuy wax multisectoriel maanaam ak secteur yi nga xam ne ñoo impliqué ci mbir mi mu nekk nag ay ministres yu bëree bëri Ibrahima Sy daal ba tey mi ngi wax ak population bi ñoo di adopté ay comportement responsable ngir freiner nag propagation bu boobu la feebar waaye tey ba tey jii moom nag mi ngi xam ne nag daal ñoom ñi ngi continuer bu baax a baax di xeex boobu la xeex ngir jëlee feebar bi waaye tamit ñi ngi wane ak vigilance boo xam ne am nañ ko. Vendu pour un faux contrat, le destin brisé de Cheikh Touré indigné le Sénégal et le Ghana. Sénégal ak Ghana ñoom ñi daal nañu tijji ab enquête conjointe ginnaaw bi Cheikh Touré daal di génne àdduna mu nekk ab jeune footballeur sénégalais daal di génn àdduna ci réewum Ghana ginnaaw bi nga xam ne dem na fa une semaine ci ginnaaw ngir rejoindre ab recrutement boo xam ni dañ ko waroon a jox ab opportunité bu am solo ca Maroc moom mi ay atam toll ci ñaar fukk daan nay nekk ab victime d'un réseau de faux agents moom mii nag daan nay génn àdduna kon samedi loolu nag daal di provoqué ab onde de choc boo xam ni ci ñaari côté yëpp nag daal maanaam indi na ay coow yu bari ci ñaari réew yi kon. ci ay plaisir média ghanéen daan nañ xam ne Sénégalais bii nga xam ne moo di Cheikh Touré daan nañ koy attiré woon ci ab piège ca Komassi mu nekk 250 kilomètres ca capitale ba di Accra waaye nag ginnaaw bi nga xamee ne moom mi yaayam ci yëmbal la dëkk yëpp daan nañ koy laaj ab xaalis ba mu jotoon a joxe lu toll ci 650 000 de francs CFA escroc yooyu lu jiitul ginnaaw ba nag daal mu daal di jot ay photo yi nga xam ne nag moo di néew doomam mu nekk nag am mbir moo xam ne daan ne mujjee nekk mbirum diplomatique ndax autorité yi nag daal muy ñaari réew yëpp daan nañ ciy dugg ngir mën a leeral boobu la mbir ci loolu sax daan nañu amagoon ay piste ndax bi nga xamee ni génn àdduna hôpital ba ñu déposé corps bi daan nañuy xam ki ko fa indi ban tur lay wuyoo ndax moom mi dafa xam leen nag daal Cheikh Touré mi frère am la ginnaaw bi nga xamee ni daan na koy déposé ci hôpital ba. santé publique ànd gësëm daan nañuy wax nag daal ab préavis de grève boo xam ni 6 mois au Sénégal lay doon préavis de grève de 6 mois au Sénégal l'alliance des syndicats autonomes de la santé ASAS di ànd gësëm daan nay annoncé ci ab communiqué boo xam nag daal bu ñu ko sukkandikoo ci Sénégal ñi nga xam ne daan nañuy déposé ab préavis de grève boo xam nag daal période bu 19 novembre 2025 lay doon ba 20 mai 2026 mouvement bi daal di regroupé ay syndicats yoo xam ni JUTSAS ci la bokk ak SUTEM ak SAT santé D ak CNTS daan nañ bëgg na daa obtenir satisfaction de revendication ci lu jëm mbirum salaire yi ak recrutement yi ak lu jëm ci wàllum retraite waaye nag daal ba tey ñoom ñii kon daan nañu xamle ni loolu yi kon moo tax ñu daal di bëgg amal ab grève président bi di directeur docteur Mballo Dia Thiam daan nay woote gouvernement bi nag daa ngir ab dialogue boo xam ne bu sincère la doon ngir nañu daal di éviter ab paralysie du système sanitaire
waaye ba tey ñoom ñi nag daal bu fekkee amuñu réponse bu favorable avant le 19 novembre réew mi nag daal mën naa nekk réew moo xam ne kon dina am ay perturbation yu bees ci wàllum faj gi maanaam daal kon ci wàllum hôpitaux yeeg yu ni mel ay perturbation mën na cee am ñeen mbirum santé publique yi. bokk na ci exigence yi nga xam ne moom la ñuy sàkku bokk na ci réintégration de certaines directions au ministre de la santé et la sécurisation du foncier lié au programme d'habitat social à Tivaouane Peulh. Appel à un gouvernement de transition Babacar Ba recadré Pape Malick Ndour ancien ministre de la jeunesse bii di Pape Malick Ndour daan nay indi nag ab polémique ginnaaw ba mu yëkkatee ay kaddu ci taxawal ab gouvernement de transition ginnaaw bi nga xam ne nag daal yàkkamti ne régime bi kon daal fiy jugee loolu ñu ko ci critiqué Babacar Ba membre du Forum Sociable daan nay wax nag daal woote boobee nag daal bokkul ak lenn ci ay principe démocratique waaye tamit bokkul ci respect des institutions établies ci ab déclaration boo xam daan na koy def média yu ba daal koy jàlle Babacar Ba daan na fàlt nag daal légitimité du pouvoir bi nga xam ne nag daal dafa jaare ci ab vote populaire maanaam askan bi ñoom ñooy fal ci leen neex waaye nag daal mandat bi tamit dafa war a nekk loo xam ne askan bi ñoom ñu koy tànnal seen bopp opposition bi nag daal dañu war a privilégier li nga xam ne moo di voie légale ak débat démocratique waaye waruñoo nekk rek di revendiquer li nga xam ne nag daal dafay fragiliser lu jëm ci wàllum stabilité réew mi wala sax ay instabilité institutionnelle muy lu ci mel ni woote mbirum renverser pouvoir beeg yu ni mel wala sax bëgg daal taxawal ak gouvernement de transition yaayu Mame Ndiaye Savon daan nañ ko placé en garde à vue tey jii la war a jàkkaarloo ak procureur moom mii ñu ngi ko topp ci ginnaaw ay kàddu yoo xam ni daf ko yëkkati woon jaaree ko ci benn live TikTok bu mu doon def daal di woon saaga nag ñi nga xam ne ay détracteur u Mame Ndiaye Savon lañ ci loolu yi kon moo tax ñu daal di teg loxo yaayu Mame Ndiaye Savon ginnaaw bi nga xamee ni procureur moo daal di autosaisir loolu yi kon moo tax ñu daal di teg loxo maire boobee rek tey jii la ñu xam ci mbiram fan lay mujjee ndax dañ koy placé en sous mandat de dépôt wala ndax dañ koy bàyyi mujj bi moom mii mi ngi wéy ci turu Adama Traoré ay atam toll ci juróom fukk ña ngi ko jàppee ca Pikine ginnaaw bi nga xamee ni kon procureur daan nay sàkku lu mel lu jiitu loolu daan nañu tegoon loxo Adji Mass mais nga xam ni moom bi tamit ay kàddu lay yëkkati woon de ay kàddu yu ñaaw ginnaaw ba procureur moom moo autosaisir woon ci boobu leen mbir moom Adji Mass moom bi sax démb daan nañ koy yóbbu kaso maanaam kon moom mi tamit daan nañ koy placé sous mandat de dépôt kon moom mi daan nay def guddee gu njëkk ca kaso muy démb ginnaaw bi nga xamee ni moom Adji Mass daan nay yëkkati woon ay kàddu daan koy jaaree ci réseau yi ginnaaw ba procureur sàkk woon jaar koy teg loxo ñu tegoon ko loxo ci àjjuma bi weekend bi kon mu passé woon ko fa nga xam ni fa lañ ko téye woon ci la passé bii le weekend ginnaaw ba nag moom Adji Mass démb la jàkkaarloo ak procureur bi mu defee weekend bi ci cybersécurité démb la jàkkaarloo ak procureur ginnaaw bi mu jàkkaarloo procureur nag daan nañ koy déféré daan nañ ko placé sous mandat de dépôt moom mii di Adji Mass dinañ ko atte mercredi bi la ñuy atte Adji Mass xam fan la waane di mujjee kii gëtam di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne activé ko notification bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen